waaw asalaamaaleykum maa ngi siyaar ba alhamdulilah naka yi tey waaw am na solo macha allah question yi am na solo man de point de vue sama point de vue bi ma ci am mooy maanaam lii xew diggante Israël ak Palestine plus précisément ak Hamas daanaka day dëggal rek le fait que ñun ñii di musulman yi dañoo manqué leadership maanaam le monde musulman manque de leadership man loolu daal moo laa gis te ñi ko waroon joué dañ koo joué wul waaw ñi ko waroon joué dañ ko war a joué wul man dañoo toll jamono joo xam ne monde boo xam ne dafa nekk en profonde mutation monde bu doy waar boo xam ne mbir yi bu nekk pays bu nekk wala groupe bu mën doon moo xam pays wala peuple la wala communauté la loo si mën a doon rek ñëpp dañuy chercher seen intérêt dañuy chercher à défendre à préserver seen intérêt léegi loolee nag moo tax boo xoolee pays yi nga xam ne en général ñoo bokk même intérêt dañuy fexe di créer ay seen groupe di liggéey di créer ay ligue comme li may misaal tey ni mu la koy misaale exemple bi la jox mooy di siiw na muy OTAN boo jëlee OTAN nga xam ne la majorité des pays occidentaux moom la ñu reconnaître nga xam ne seen groupe boobu la ñu fondé ñoom la ñu créé nekk si di nga dégg ay BRICS mooy Brésil ak xeet yooyu ay Inde ak Russie ñoo tamit la même chose tout récemment sax ñoo ngi koy élargir bëgg a invité waat yeneen pays pour ñu rattaché wu si kii boobu maanaam noonu la demee nag te ñoo ñëpp boo xoolee dañuy am intérêt particulier boo xam ne mën naa ne parfois ñoo koy bokk te ñii ma la wax yëpp daanaka woote wuñu diine woote wuñu dara waaw nekkuñu ay dëkk yoo xam ne l'islam moo fa ëpp doole wala moo fay dox te boo xoolee ñoom fexe na ba déggoo bay ànd di défendre seen intérêt koo si laal tey day mel ni da ngaa laal keneen ki gis nga OTAN misaal tey OTAN am na pays yoo xam ne ils sont dans l'OTAN mais kenn sañ la daal ndax ba leen laalee forcément États-Unis ñoom seen dañuy dal seen kaw moo tax loolu nag loolu boo xoolee ñun ñi jullit ñi nga xam ne suñu bon daf ñu ko digal ñoo ko waroon def te loolu day ndigal suñu borom wax nañu yéen ñi aji gëm na ngeen nosu waa digal ñu solidariser wu mais lépp daal ndigal suñu borom la waaw maanaam boole bañ a ñàkk doole daal bu leen tasaaroo léegi nag boo xoolee ñun musulman yi li ñu waroon def ñoo ko maanaam ñi gëmul ñoo ko def ñoo ko def loolu problème la te loolu nag lu ko war mooy manque de leadership te misaal tey Arabie Saoudite bi nga xam ne moo waroon jouer loolu maanaam Arabie Saoudite man ni ma ko jàngatee boo xoolee Arabie Saoudite dafa waroon maanaam comme États-Unis ni mu taxawee wane sa puissance ci maanaam lu ko mën nañu wax ni lu mu bëgg mooy am si kaw àdduna ji xanaa bu suñu borom àndee wante mën nañu ko waxee noonu daal nga xam ne maanaam puissance am dakaa démontré partout dans le monde man ñëpp tamit moom la ñu bëgg a def allié pays yu bëri en général moom la ñu bëgg a def allié léegi loolu nag tey États-Unis maanaam Arabie Saoudite motul boobu waroon jouer te ñun ñii ma tudd sànq mooy pays yi ma tudd wala organisation yi ma tudd amul benn boo xam ne intérêt am féete na kaw ñu suñu intérêt wala suñu li ñuy relier comme fondement comme identité muy la religion musulmane loolu lu warum gëm-gëm la te ñi ma la wax ñëpp seen i intérêt daanaka intérêt àdduna képp la yam ay intérêt économique la wala intérêt militaire genre yooyu wala ay intérêt diplomatique genre lay doon mais maanaam intérêt boo xam ne dafa lalu si gëm-gëm ñun diine ji rek daanaka ñoo ko am muy l'islam léegi loolu nag day defe naa waroon na doon lu yomb loo xam ne avantage la wala benn moyen la boo xam ne war nañ ko utiliser pour fexe ba jullit yi doon benn ànd di wax le même langage te loolu c'est possible comme ni ko waxee def na Arabie Saoudite lu boobu la waroon jouer te malheureusement nag doy na waar ndax te lii xew Arabie lii xew Palestine dakaa firndeel day firndeel ni jullit ñi dañoo néew doole maanaam te boo néew doole nag dañ lay diggal nga booloo doon benn xam nga jullit yi dañoo néew doole lool te ku néew doole en général bu bëggee retrouver sa force wala bu bëggee survivre se maintenir dañ koy wax mu solidariser wu maanaam mu ñu doon benn muy créer benn communauté bu dëgër pour mën a résister mën a survivre parce que am na fu mu toll mbir mi instant de survie la loolu lay doon kon tey jullit ñi nga xam ne dañoo néew doole loolu sax aw suuf nañ ko waxee noonu dañoo waroon doon benn solidarité wu
te loolu Arabie Saoudite moo waroon nekk ki koy piloté ndax jullit ñëpp daanaka seen yitte yëpp mooy màkk. bu ñu julli kenn sañ te jublu feneen fu du Makkatal Mukarram te màkk googu mooy Arabie Saoudite Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Arabie Saoudite jullit ñëpp tamit koo si wax li mu bëgg mooy réaliser def le pèlerinage à la Mecque mooy jëfe li nga xam ne mooy bokk si pilier l'islam muy aju màkk jullit yëpp ko bëgg. te loolu nag def naa yokk élément yoo xam ne vraiment mënoon na doon une possibilité pour fédérer ñi nga xam ne fédérer le monde musulman te loolu lu mën nekk lu am solo loo xam ne te dinañu ñu mën a maintenir ndax jamono ji ñu toll moom defe naa ko amul doole di nga nax saay da ngay jël ginnaaw rek waaw ndax jamono ji ni muy doxee ak pays ni ñu organisé wu maanaam léegi daal loolu la ku nekk day fexe uti alliés yu dëgër yoo xam ne dina mën défendre alliés yu dëgër ñoo xam ne dina mën défendre léegi ñun nag tey bu ñu amee benn identité boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk muy identité commune boo xam ne ñun ñëpp daanaka mën nañu si retrouvé wu muy l'islam te dara gënu ko kawe comme identité def naa loolu te la ñu waroon góorgóorlu ba jàpp si mu dëggal lool sax ba mën a maintenir mën a tamit tasaare li nga xam ne mooy lii nag ñu dund te loolu boo xoolee manque de leadership képp la Arabie Saoudite moom defe naa dafa doy waar moo tax suñu borom tamit ku juste la ndax amul fenn si Alxuraan fu mu ñu wax ne roy la si waa Màkk au contraire daf naa ñëw rey la si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wante mosu ñëw wax rey la si waa Màkk ndax maanaam lii rek a firndeel xoolee Màkk li fa nekk si ay caaxaan sax doy na waar ak seen comportement li fa nekk si dëkk ba ñu ne fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk affaire yooyu daanaka day doon lu paradoxal loo xam ne doy na waar daa am yoo xam sax doo ko mën a wax ndax warmal dëkk ba wante doy na waar tey boo xoolee tey seen rôle nekkul lenn lu dul jéem a fexe ba Arabie Saoudite nekk le premier championnat de football au monde loolu ay caaxaan képp la maanaam Arabie Saoudite suñu boobu leen ko may si xaalis si alal li mu leen jox si koom-koom tey vraiment jullit ñëpp bi musulman yëpp kenn moo tax nekk see jafe-jafe war nañ leen jàppale taxawu leen mais malheureusement doy na waar tey bu ñu demee ndax nit ki moom à chaque fois sax boo bàyyee sa farata rek boo def nànk te suñu borom jox la moyen boo def nànk moyen kooku dañ ko utiliser si loo xam ne waru la si loo xam ne ay caaxaan képp la mooy lii nga xam ne daa fës loolu si ñoom Qatar gis nañ tout récemment mu organisé coupe du monde doyewu ko dara amul benn lu mu ko doyee yàq si xaalis juróom caaxaan képp la du diine du l'islam yaa ngi gis Arabie Saoudite tamit mooy financé ay jéem a fexe ba promouvoir le championnat saoudien pour mu nekk le premier championnat au monde di jënd ay joueurs di leen fay loolu jeex see xaalis loolu yëpp di wane seen caaxaan ak ñàkk nekk si lu ñu waroon nekk te loolu nag doy na waar maanaam ñun ñi nga xam ne léegi nag ñun ñi nga xam ne ñooy les plus faibles ñun ñooy subir conséquences yi ndax monde bi ñu nekk moom dafa laaj maanaam dafa laaj ay organisation yu dëgër maanaam dafa laaj booloo doon benn pour défendre yi nga xam ne leen ko bokk te mënoo leen ko ñàkk mooy rawatina diine ji sàmm ko ak yeneen yu bëri yoo xam ne tamit da koy laaj ngir ñëw koo sàmm moo tax lu doy waar la Arabie Saoudite moom vraiment man dama xaw man nu ma leen kii mais maanaam seen taxawaay dafa des lool sax dafa des lool te léegi nag looloo gàllankoor le monde musulman maanaam le monde musulman manque de leadership daal lañ manqué waaw benn pays boo xam ne mooy doon la porte-étendard boo xam ne ñëpp si moom la ñu topp pour mën a maintenir l'islam waaw te malheureusement nag doy na waar maanaam ñoom Arabie Saoudite ba tey dañoo wàcc ñoo leen wax expliqué sànq rek mais dañoo bàyyi lépp lu ñu waroon def tey boo xoolee tey tubaab bi tey wàllum science ni ñu fa développé ñoom tey am nañ tous les moyens ñi nga xam ne yàlla may na la kattan alal tey moo nañ def lu bëri investir sur le domaine yi nga xam ne mooy domaine d'avenir maanaam tubaab bi fu ñuy xëccoo bëgg fa yóbbu adduna bi pourquoi pas ñun ñu war a toog rek nekk ñoo xam ne dañuy subir les choses dañuy subir les modifications les mutations mais moo tax demee noonu tey Arabie Saoudite ma ñu ngi la wax sànq rek bu doon def ay investissement donc dans le domaine de la science ay domaines yu bëri ndax maanaam loolu dafa laaj alal dafa laaj xaalis mais tey moom yàlla may na leen alal googu may na leen les moyens qu'il faut si investir tey ñantam loo xam ne tey day doon lu am solo loo xam ne tey àdduna fu mu tegee benn lu mel ni États-Unis fu ñu waxee benn ñoom tamit ñëw taxaw waaw maanaam loolu nag tamit leadership la engagement la
ndax dañuy wax ne le dialogue donc des communautés mais le dialogue je ne sais pas mais yooyu yëpp dafa am solo ndax pays en général si yooyu la ñuy wala yenn organisation yi si yooyu la ñuy xëccoo ndax pourquoi te yenn pays ñu respecté leen c'est que dañoo am à leur possession li ñuy wax arme nucléaire moo tax kenn yabu leen te arme nucléaire nekkul si ay caaxaan nga koy amee si des recherches c'est un financement vraiment exorbitant dans le domaine de la science maanaam loolu ay formation ay yooyu yëpp la waaw fexe ba méngu àdduna gi donte loolu sax nekkul lu baax mais dama jël exemple sa loolu rek mooy pourquoi te yenn pays ñu respecté la jox la gëdd bi ñu am ne kenn ñemulee son kenn ñemulee laal c'est le fait que dañoo am arme nucléaire simplement waaw loolu la rek maanaam àdduna seen loolu la laaj impossible la laaj malheureusement nag le monde musulman li ñuy wax union bi nga xam ne suñu borom fi ñu ko digal day mel ni c'est un mal chez nous les musulmans ndax dañ koy jàng saa su ne ci alxuraan wante day mel ni problème la pour ñu mën koo jëfee mooy doon benn ki waaw doon benn musulman yi vraiment te loolu mag vraiment moo war a doon suñu survie ndax espèce bu nekk bu tegul les bases qu'il faut les moyens qu'il faut pour sa survie boo defoon nankat de disparaître waaw te loolu nag moom diine yoon disparaître wante tamit war nañ ko sàmm daal ba ñoŋal ko ba nga xam ne fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi doon tegoon ñun nañ koy ñëw teg ko fu raw foofee donte nag di doon lu yomb wante numéro suñu borom moom moo ñu fi te suñu borom moom jógee fi te moo ñu fi waaw kon maa ngi jégalu ba xaw naa jaxasoo nag lépp si dëng rek ñoo ngi jégalu wante daal loolu daal nañ si jàngatee mooy manque de leadership boo xoolee pays occidentaux yëpp nañu commencé doon benn di wax la même parole te lépp nag boo xoolee c'est en faveur d'Israël waaw loolu la rek seen médias yi tamit ñu engagé leen dans ça ñëpp tamit ñuy wax lu leen neex waaw mu ngi noonu daal bëgg comme tamit ñun ñi rawatina ñun ñi africain dañoo xaw a sensible dañoo xaw a émotionnel waaw dama wax parfois sax dama naan ay des bébés sax ont été décapités donc dans les massacres du Hamas yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne maanaam doy na war daal te kenn xamul ndax dëgg wala déet maanaam ñoom dañuy fexe ba dañuy jouer sur les informations daal waaw mais doy na war yàlla suñu borom sàmm ñu baax te suñu mbokk yi si Palestine suñu borom àlleen sàmm leen baax a baax. من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاي من شك في كون ابن عبد الله محمد نور